dañoo bëgg a saxal li ñuy tuddee panafricanisme pour islamique te panafricanisme islamique amul maa ngi ñëw am na ci ñoo xam ne tey boo demee ci ajarul aswad duñ bind ci dañ ko bind ci téere sax duñ la bindal ajarul aswad ajarul asad dañ lay wax looy wax ko waaw réer gi rek xam nga arab te réew la réer sëriñ bi ñaar rek fi ne ki réer xamul ak saay-saay bi nga xam ne dafa bëgg a nëbb dëgg mais man li wax raw na loolu antar yow jàng nga antar ibn salam waaw ku weex la woon wala ku ñuul kukk neel kukk kukk waaw buur la woon a mbaadolo buur waaw te mooy leen yilifoon waaw beneen a ngoog alquran biñ koy bind saar yi ma lay wax suratul qalam suratul muddathir suratul muzammil ba saar ci tegu ci ni ñu wàccee fanweeri saar ak juróom yi njëkk bind ci alquran bindewuñ ko mbind mii mbindam Éthiopie lañ ko bindee fanweeri saar ak juróom yi njëkk a wàcc bindewuñ ko mbind mii mbind male su fekkee woon ne duuloon ni mu nekk direct mu doon montage nga xam ne danañ mën a dugal ba gaañi gis mbindu gees nu mooy waaye booy see Ethiopian Airlines avion bi loolu ñu ca bind mbind moom la njëkk a bindee alquran yi njëkk a wàcc waaw kooku moom mbind moom moo tudd musnad boo koy wut ci alquran mi ngi ci suratul jumaa fa mooy waxe ne wa idaa ra'aytahum tu'jibka ajsaamuhum ka annahum xushubun musannadatun mbindam musnada ngoog mooy kii maanaam piliers yi yooyu nekk ci biir palais yi nga xam ne dañ koo def ay bant ba wër ko ñu bind ca mbindam musnad moo tax musannadatun bañ bind mbindam musnad te mooy mbind Éthiopie te moom la ñuy wax al kitaabatul musnad am na ñu koy tooxe as-samudiya te moom boo demoon ci bàmmeel ya nekk ca Riyaad ak ya nekk ca Najd ak Hijaaz ak Yemen bàmmeel yu jëkk ya jiitu lislaam yëpp mbind moom lañ ca bind diw doomu diw boo demee fañ bind Imruul Qays ñu ngi ko bind ci mbijam Éthiopie loolu moo doon cosaan saar wàcc na ci alquran waxi éthiopien nekk ca waxi arab new ca muy saar mu loon wax léegi muy soratu saba ah wala maaraatu xasabatu lu jëtan lu jëtu baata jiyaas la kashafat an say qaala ka annahu sarxun jàppal lii ma lay wax éthiopien la waxi africain la du waxi arab sarxun mumarradun min qawaariira lii yëpp waxi éthiopien la mi ngi ci diggu alquran mu ne innahu sarxun mumarradun min qawaariira gaa yi doon mbind mi ne ko ah lii kat du arab xamuñ ko mu ne bind leen ko noonu la wàccee yonent bi ne bind leen ko noonu la wàccee jógee ci yàlla dégg nga Bilaal door a ñëw waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Bàcc ñu ngi nuyu bu baax la ndokkeel waaw vidéo bi de xam naa am naa tuuti ay njuumte rek ndax wax ne alquran dañ ko bindoon ci langue bu langue arabe loolu wax la joo xam te ni amul dalil amul benn tegtal te alwaaqi da koy weddi amaana wax ni alquran am na ay baat yoo xam te ni ay duñ ay baati arabe lu mel ni baat yoo xam ne ay langue xabashi ci la wàcc éthiopien wala romain wala yu mel noonu ay baat yoo xam daal ajamiya kalimat ajamiya loolu moom am na sax na alxuraan am na baat yoo xam te ni duñ baati arab loolu ndax day génne alxuraan ci mu nekk mu'jiza wala mu nekk loo xam te ni arab la déedéet du ci génne li gën a firndeel ni ci arab la wàcc mooy wàccut ci éthiopien wàcc arab la wàcc mooy ñi ko doon bind ay arab lañ déglu woon beneen langue ñi gënoon a siiw ci bind yi nga xam ki ci ëppoon lu mu bind mooy Zayd ibn Thabit ab arab la Xaalid ibn Saïd ibn al-Aas ab arab la moom moo njëkk a bind sax lañu wax Amir ibn Fuhayra arab la Abdullah ibn Amr ibn al-Aas arab la Muaz ibn Jabal Hanzala Xaatib ibn Amr Abu Bakr as-Siddiq Umar ibn al-Khattab ñi ñoo nekkoon kutaabul wahyi ñoom bokkoon nañ ci kutaabul wahyi Muawiya ibn Abi Sufyaan am nañu ne ci la bokkoon am ñu daan bind Yonent bi alayhi salaam waaye da bind wahyi waaye ala kulli xaal
ahlu sunna wal jamaa dañ ko jàpp min kutaabil wahyi ñi doon bind wahyi dañ ko jàpp moom tamit. kon ñi doon bind alquran ñëpp ci kutaabul wahyi ay arab lañu woon. kon nan lañ doon bindee alquran lu ci langue bu langue arab rawat na ñi ñu lim moom sax na ni ñoom dégguñu moom beneen langue bu arab. waaye iskal boobu neex na tontu ñu ciy tontu mooy ñaari mbir. bu njëkk bi mooy am na baat yoo xam te ni ñëw na ci alquran te du arab waaye alquran da ko taxarib da ko def arab lu mel ni istabraq lu mel ni tawret injil lu mel ni ibrahim lu mel ni nuux yooyu yëpp ay baat la yoo xam du baati arab yenn yi ay alam la ay tur la te tur moom desu ci werante la mashahata fil istilah te al asmaa la tu'allal tur moom kenn du wax ni nangam ak nangam bu dee baat yi nag comme may istabraq par exemple xawaarir ak yooyu wax donte xawaarir sax am na werante waaye mel ni istabraq wala yu mel noonu ay baat la yoo xam te nii du baati arab waaye dañuy wax ni alquran bu ko alquran waxee rek lañ ko taxarib la ko langue bi jëlee ci langam indi ko ci langue arab mu doon arab donte ci ëpp jaamit lay doon nekk loo xam mushtaq lay nekk mi ngi mel ni rek ci misaal nga ni mar day taali wala mar day ims ku ko waxate ñëpp dañuy jàpp ni baatu olof la ndax dañ ko olofal waaye mooy maradiya taali wala maradiya ims lii de taali sax bëgg ko wala ims sax bëgg ko yu mel noonu su ko defee ku ko waxate ñu ni lii kat olof lañ koy jàppee waaye daanaka arab la woon bu njëkk waaye olof lañ koy jàppee léegi kon baat yooyu muy wax tamit ay baat la yoo xam te ni ci langue ba mu dëkkoon la bokkoon waaye nag arab lañ ko jàppee léegi ndax arab alquran da koo taxrib da ko def muy langue arab boobu mooy bu njëkk bi. ñaareel bi mooy ñu xam tamit ni baat yooyu di ñëw ci alquran ay baat rek la waaye du ay tarkibaat amul benn tarkib maanaam phrase bu mat sëkk bu ñëw ci alquran ba pare du nekk arab baat kay am benn baat boo xam ne tey ci misaal du nekk arab waaye bu fekkoon tarkib dafa ñëw ci nekkul arab rek su boobaa ijaasul quran day des moo tax yàlla wax ni bu fekkee li ngeen di wax dëgg la ci yéen indi leen lu mel ni moom indi leen aw saar indi leen ab aaya indi leen nag bu mel ci defi kon day mel ni kenn mënta indi aaya bu mat sëkk boo xam ne lépp day nekk ci lu langue arab wala phrase bu mat sëkk boo xam te lépp day nekk ci lu langue arab ay baat rek la cay doon te nekk gam nekk ay baat néew ci biir alquran maanaam du ko génne ci mu nekk mu'jiz du génne ci mu nekk di lottuloo ci kuréel moom kon loolu mooy tontu bi waaye daal nañ jàpp ni alquran bi muy wàcc fa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min al mundirin waaye lan bi lisaanin arabiyyin mubin yàlla nee na wa innahu la tanzilu rabbil alamin alquran kat borom bindeef yi moo ko doon wàcce benn par benn nazala bihi ruuxul amin jibril moo ko jëlee ca borom bi subhanahu wa ta'ala wàcce ko ala qalbika ci sa xol bi yow muhammad li takuna min al mundirin ngir nga mën a xuppe bi lisaanin arabiyyin mubin ci làmmiñu arabu leer bi lisaanin arabiyyin mubin ci làmmiñu arabu leer ci surat shu'ara aaya bii rek day dagg wax jépp xam ne ni alxuraan kon ci làmmiñu arabu leer la wàccoon wallahu ta'ala a'lam bis-sawab wa raddu ilayhi aslam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم